saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye TV. man zannani xayra qadimil Mustafa فإنني أخدم بما اصطفى من ظنني خير قديم المصطفى فإنني أخدم بما اصطفى من سنني خير قديم المصطفى فإنني أخدم بما اصطفى أخدم إلى دخول الجنة دار الخير والمنى والمنى من سن أنه يكون أبدا يردي بالتي كخدمتي بدا فخره الضلال والإضلال ينخادني من عبي العلال مدحت قبل لدى برولي مدحا ولا عن مثلي كل ولي مدحته مدحا لدى ما ينبع محا عيوبي وكفة انبع مدحته مدحا لدى ما ينبع مع عيوبي وكفة انبع مدحت عند أناس كلوى مدعا كفاني العدا والبلوى مني إليه خدمة قد لازمت روضة إلى القيام عظمت ردي عني ست الجيلاني علي الرضوان الذي أعلاني ردي عني ست أبو العسل عليه رضوان يخلد العجل ردي عني ست تجاني عليه رضوان مبيد جاني ردي عني ست تجاني علي رضوان مبيد جاني ردي عني الخلفاء الأربعة عشت رضا المقربين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم تسليما. ñi ngi sant yàlla bu baax di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam
di gërëm bu baax Serigne Touba radiyallahu anhu xam naa bu ngeen gisee ndaje mi ci weeru koor ci waxtu wi dañuy xam ne maanaam ndog la ñuy waaj ndog yooyu doon lu am solo loo xam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne nit bu wooree nga dogal ko ak donte benn tàndarma la yàlla war na la àjjana loolu nag moo waral sama xale yi nga xam ne ñoo nekk ca daara yi Miftaahu Taysir Xaadimul Rasul fële ci marché Guédé ñëw fii ci Daarul Xuddoos ci daara Serigne Xaadim Ndiaye imam doon jëwriñ moom it ci liggéeyub Sëñ Xasan bi ak ci daayira yu bëree bëri am pësteef lool ci li muy yëngu yàlla dogal xale yi am xalaatu bu ñu defaree ndogu yi yaatal ko ba mu egsi ci daaram loolu di mbégte mu rëy a rëy ci man ñi ngi sant yàlla bu baax di sant xale yi ñoom itam waaye di sant Sëñ Xaadim di ko wax ne lii lu tuuti la te it première jéego la rek ñi ngi ñaan mu ñaanal nu ci mbaaxug maamam Sëñ Xasan suñ borom gën ñoo dëgëral ba at mu ne ñu koy gën a man te muy gën a fawqali bi jaay sayyidul wujud wasalaamaaleykum wa rahmatullah. ok mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di am mbégte bu baax ak kontaante ci jotaay bu am solo bi di jotaayub alxuraan di jotaayub daara di sëñ Modou May mi nga xam ne moom moo yor daara fële ca marché Guédé ànd ak waa daara ji ñëpp rek amoon xalaat bu rafet initiative bu rafet mooy bii ñu def nii ànd na ñoom xale daara ja defar ay ndogu fii ci waxtu koor ak waxtu wi ñu toll comme ni ko sëñ Modou waxee muy waxtu dog ngir ñëw jox ko seen moromi donga ngir barkeelu ko ci weer wi muy la am solo muy loo xam ne kon dañoo delloo guum ca boy ba ndax weer wi weeru alxuraan la kon képp ku yëngu ci alxuraan di def lu mel nii ci waxtu koor kon yaa ngi delloo guum ca boy ba te mooy weer wi weeru alxuraan la kon ñooñ alxuraan buñ ci yëngu ak di ci amal xarakaat yu am solo yi loolu day tegtal rek loolu seen wërteef lañ def kon ñi am mbégte bu baax ci ñëw gi ñëw ci daara ji ngir fekk si fi xale yi ànd ak ñoom ndogu yi ci waxtu koor yiw wi suñ borom deele ci képp koo xam ne war na ba ngoon nga jox ko lu mu dogee yiw woowu yàlla na leen suñ borom jotale ci loola ci barke bu alxuraan di am mbégte bu baax nag ci lu am solo ndax lii day wane ne lu baax rek am solo day wane ne nit it lan ko yare ak lan ko jàngal loolu rek lay tari waaye sëñ Modou bu ubbee daara alxuraan ñu nekk rakkam mu féete ñu mag njëkk ñu mbokk alxuraan yàlla dogal ñu nekkoon ci daara sëñ Modou Guèye suñu wayjur yóbbu woon ñu fa ñu jógoon fii ci atum 1996 dem fa def nañ fa juróom-ñaari at ca Ndakaaru moom mi bokk na ci ñi njëkk a tari ca daara alxuraan jooju muy daara sëñ Abdou Khadir Ñang xam ne sëñ Modou Guèye moo yilif daara yi waaye mu jëloon kilifteef yi jox ko sëñ Jiri Ñang bokk ci waa kër sëñ Modou Fa Jama Ñang fii ci kër Ñang mu yoroon ñu foofu ca daara ja sëñ Modou doonoon ca jàmbaar lool nga xam ne tey fii may waxee yow nii référence la ci alxuraan maanaam ci bépp fànn nag ci nis koy jàngalee ci nis koy jàngee ci nis koy wormaale ci nis koy taxawoo moo tax daaraam ji daal ñi ngi ñaan mboolem fu daaraam masa àgg ci ak yëkkatiku yàlla na ko suñu borom yëkkatee noonu ndax lii tax nit am résultat ci daaraam ma nga ca mooy coono lay laaj njëkk nag la njëkk mooy am expérience bi ndax mokkale na fi mu war a mokkale te alxuraan ju wér la yor joo xam ne fu mu mën a dem ci adduna bu waxee da nga xam ne kii mokkalantewut waaye am na mboolem juróom-ñaari xeeti njàng yi ñuy jàng yëpp loo ci soxloo ci njàng mi ngi ci moom pédagogie ba mi ngi ci moom ba ci concours yi mag yi ñuy def sax yéen daa def ni ci ay jamono léegi la jamono xar rek waaye fu foog concours masaana am ci Sénégal ak yu bëree bëri daana ca bokk nga xam ne jot moo ko moytud waaye loolu day tegtal rek ne li ñuy wër ci alxuraan mi ngi ci moom ñun ton nii ci warsu bi macha allah ci xabsu bi ci xwaalun ci lépp rek sëñ Modou maîtriser na ko ci wàllum njàng moo tax tey bu yore ay xale na bëgg a def ci ñoom loolu alhamdulilah kooku ma ngay dundal la yónni sallam bëggoon ci xeet wi kon ndaw ñii nga xam ne ñoom la yàlla jaar la ci loxoom ñi nekk ci loxoom yàlla na yàlla def ay mag te li nekk ci moom yàlla na nekk ci ñoom ndax li nekk ci ñoom doy na sëkk li nekk ci moom doy na sëkk te mooy alxuraan ju wér joo xam ne fu mu ko jàngee nga xam ne li alxuraan la ju wér joo xam ne ju neex a nett la ju neex a diglu la loolu it xam nañ ko ci moom tey kon bu defee lii di yëngu ci daara ñun ñi rakkam it mu yar ñu ci loolu ñu yëngu ci daara
muy def initiative bu mel ni ñëwaat ci ñu di ko defaat loolu day mel ne guum lan delloo ca boy ba fa mu dëkk kon ñu ngi ci am mbégte bu baax a baax te xam ne daal mboolem fa sëñ Ahmad Sakhir Lo ca kokki àgg ci alxuraan ci yëkkati ko ci daara yàlla na ko suñu borom yëkkatee daara ji mooy xam ne mooy daara sëñ Modou yi te am nañ ci yaakaar bu baax a baax ndax farlu gaa ngi fi bëgg gaa ngi fi pédagogie bi mi nga fi kon loolu li ñuy sàkku ci sëñ daara ak di ko bëgg ci moom loolu lépp daje na ci moom kon daara ji daal nag ñëpp bàyyi xel bu baax a baax a baax te gën koo jàpp bu baax a baax sant nañ bu baax na ci initiative bi di sant bu baax di gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité rawatina lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye